amati mbégteeg bànneex topp gi ñi topp di ko yéen amala ko analyse wala amala ko jàngat dox ci diggante Mame Matar Gueye ak ki nga xamante ne si rek moom moo di la Mia Guissé ginnaaw rek ba ki nga xam ne moo di Mame Matar Gueye daal di nag porte woon plainte si ay kàddu yi nga xamante ne si rek yëkkati woon na ko waaye nag jamono ji bi nu tourné waatee nag ñëwaat ci penc mi mel na nag daal di nay andi ay polémique yu bëree bëri ñeel si ki nga xamante ne si na moo di la Mame Matar Gueye tax ñu si bëree bëri tamit si askan wi lanu jàpp moo di la rek la mu pelante ki nga xamante ne si na moo di la Mia Guissé loolee jërë ko ndax it ñu ngi dégg kàddu yu ko gën a doy waar lool si penc mi te moom kooke di Mame Matar Gueye addu sa benn yoon kon nag moom la nga xamante ne si na moom la Mia Guissé daa di yëkkati si ay kàddu daa di wax na rek ay kàddu yoo xamante ne si ne moo di rek Mame Matar gi moom it rafetluwul ko ba taxit mu amaloon ko plainte waaye nag mel na penc mi nag ñoom ànduñu seeg ki nga xamante ne si ne moo di Mame Matar Gueye ndax lanu jàpp rek moo di Mame Matar Gueye la mu war a def dëgg-dëgg rek daati wu ko def ndax la mu jàpp rek waaye lan nit ñi jàppit ndax jàpp na ne askan wi jamono ji penc mi ñu ngi fiy dégg kàddu yu ko gën a tegg ni lool kàddu yi nga xamante ne si ne rek ñu si bëri ñu ngi koy daal di tudd te moom jéggi sa benn yoon mu daal sa yëkkati ay kàddu waaye nag la nga xamante ne si ne moom la pelante Mia Guissé askan wi ñu si bëri ànduñu si moom ndax jàpp nañ na rek Mame Matar Gueye la mu def daal waru koo def benn yoon ndaxte nag yeneen i fecc ak yeneen i kàddu yu gën a salfaañoo ñu ngi koy daal di dégg si penc mi te moom addu sa dégguñu sa benn yoon kon nag kookee di diggante Mame Matar Gueye ak Mia Guissé bëri na rek li nga xamante ne si ne moo di ay polémique si internet bi ak kenn ku nekk rek na nga ko daal di gisee jamono jile ñaar la nga xamante ne si ne moo di sa yooyu la kàddu Mia Guissé daal di yëkkati woon waaye nag moom Mia Guissé daal di wuyu joon waaye nag dafa daal di mujj daal di ñibbiwaat say mbokkam ne ndax jàpp na ne kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko rek amul leen loo xam ne jamono ji rek danañ ko sa daal di toppee moom kooku di Mia Guissé dox ci diggante moom ak Mame Matar Gueye bu Jamra